day yéegal ruuxam te nag koor loolu la waaye borom bi subhanahu wa taala moom mu àddul sax faf boppam dan ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum ila qawlihi taala shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra mbokk yi borom bi subhanahu wa taala moom nee na neewul yaa ayuha nnaas de yaa ayuha alladina amanu kon loolu saa yu ko waxee am na kon ñu tax muy wax yàlla li muy bari mi def yépp dafa am ñu ko nangul am ñu ko bañal waaye nag moom moo ko bàyyi noonu si coobare boppam bañ a forcer kenn laa ikraha fi din waaye suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di woote woon ne ay jullit ngeen yéen ñi nga xam ne da ngeen ne gëm ngeen ma yéen ñi ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man day digal naa leen ngeen woo comme ni ma ko sante woon xeet yi lay jiitu kon doon na ni koor xeetu yonent yàlla Muhammad moo ko jëkk a def kon am na ñu ko daan def avant xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñun dañ say gën a rafet loolu la ñu yàlla teg waaw koor lan lay def lan moo tax yàlla sant ñu ko mu ne ndax lan suñu ko defee de danañu laabal waaye dana def si ñun ragal yàlla koor googu mu ñu sant ñu laaj ko ban la mu ni mooy weeru koor wi nga xam ni si leen wàcce alquran ñoom ko wàcce si weeru koor jox ko yonent bi muy wàcc événement bu ñëw ak la nga xamante ni moo sa war ak la mu dëppoon si ay aaya leena si weeru koor la commencé wàcc si la ko Jibril wàcce si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan moo tax mu indi alquran mu ni alquran mooy yoon wi nga xam ni mooy tegtal bi nga xam ni suñu si jaaree danañ jub xot danañ aw fi yàlla bëgg danañ aw si lu taxoon yàlla binduñu mbokk yi jàngeen ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun suñu boroom bindul nit ak jinne lu dul sant leen ñu jaamu du la neen yow doomu aadama bi ni la sante ni la jaamul yàlla même jinne jiit noonu lañ ko sant moom mbindeef la ñaar ñooñu ëllëg la ñuy taxawal yawmal qiyaam laaj leen ndax liñ leen santoon yana nga sax su si defoon nag loo xamante ni lu yàlla santaane la jaar nga fi yàlla bëggoon bu boobaa layi bi day yomb waaye nag ku jàdd nag bu boobaa nag sa wax dina yàgg te soo bëggee sonal yàlla sax mu ne nag làmmiñ noppi cër wax mbokk yi mu ne alquran moom mooy gindi nit ñi ñu aw si yoon siraatul mustaqim waaye mooy tàqale caaxaan mooy tax ñu xàmmee li dëgg ak li nga xamante ni nen la waaye suñu boroom nee na bi mu ñu santee koor googu mu ne di fekkente ne weer wi teru na nañu woor te bañ di si werante aleykum salaam mu ne nañu woor te bañ di si werante ndax santaane ak suñu borom la ki ñëw wax la ko ak yow mi mu ko wax yéena si bokk yam dafa mel ni noddukat rek noddukat bi su noddee dafa woote pour nit ñi ñëw julli si waaye gis nga bu julli jotee moom ñi ma woowoon ñooy ànd julli kon commission yi loolu moom moo leen fi tax a taxaw mbokk yi
mu ne nag di fekkente ni koor googu yow dala fekk si ngant moo xam tukki la wala feebar wala jigéen gi mënuta woor ndax lan ngantal jigéen règle dab na ko mu ne bu boobaa nag na nga fexe xam ñaata jour nga si amee su jàllee nga fay dafa naa ni lu mu tardé weer wii kenn waru koo génn te fay ñu boru koor yi yonent nee na suñu borom moo gën a yey fuuf nag ñu fay ko borom yi ndax moom leblewul sax leblewul dalaa ndéggandiku waaw dafa am gàllankoor bu am si diggante bi loo xam ne mënoo ko gis nga islam dafa laa bi la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yàlla du teg benn bakken loo xam ne lu koy gaañ lu mu attanu du ko teg mu day seet rek sa na mu gën a oyofa si moom nit ki sa na mu attan waaye nag mun la waxee loolu tax nga yaafus mais xamoo kon yow li la sant mooy la bu boobaa nag teg na ay sanction yoo xamante ni moom moo say topp mu ne nag moo tax ñu jëlee si abi hurayrata radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadisul qudsi mu ni yàlla suñu borom nee na kullu amali ibnu adam lahu ila siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi nee na jëf yi doomu aadama yëpp mu ne jëf yi muy jëf yëpp si jaamu mu ne mën na ko jagleel sax mbindeef ni moom waaye nag koor man maa ko moom te it man maa koy fay waxin la lu ñuy def si jaamu yàlla rek yàlla moo tax donte sax nit ki ak sàggante dal na ko ba mu des si loo xamante ni ak ngistal ni loolu ak sàggante la waaye koor dafa neexut a ngistal waaw mën ngaa génn fii tappale daal ne woor naa waaye boo demee ba wér loolu day day il faut nga la taxoon nga koy def day day di ngistal ak yooyu mënatu la maanaam du sori mënta ne waaw moo tax nag yàlla nag ni comme te li ñuy def loolu man kese maa tax kon du ma jox kenn sax moo ma koy fayal mais mais lay doon wallahi ndax defe naa ni am na prime yoo xam ne président moom moo koy joxel boppam waaw am na décoration yoo xam ne moom moo koy joxel boppam du ko jox premier ministre bi waaw suñu borom it noonu la du ne kenn demal nga fayal ma diw mii si koor gi mu doon koor déedéet yàlla nee na man maa koy fayal sama bopp lu tax parce que bu mu koy def man maa tax mbokk yi mu ni wa siyaamu junnatun fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasqab fa in saaba ahadun aw qaatalahu fa yaqul inni saa'imun nee na yow mi nga xam ni dangaa woor li ma lay digal mooy mu ni koor daal na nga xam ne benn défense la benn fegukaay la boo xam ni lu ñëw si bàkkaar da koy arrêté daf lay day tax doo mooy yàlla parce que tamit ku xiif mooy yàlla balaa neex fekk nit ki rek waaye dafa naa ne boo xiifee sa xel dina nekk si leneen nan ngay def ba àggale koor gi moom ngay nekk waaye doo fa nekk naan di xalaat leneen mu ne kooku benn pakk la loo xam ne moo lay baare ba dootoo mooy yàlla dootoo dugg si bàkkaar waaye tamit day sellal sa ruux mu ne moo tax nag su waaju sàggan ku bari histoire ñëwee moo xam góor la wala jigéen ñëw di la attaqué ay histoire mu wóor la ni kii membre la si membre seytaane mu ne nee ko fa nekk di xulo nee ko man damaa woo dalu ma wax dalu ma xulo ni ma def ba àggale sama koor gii moom laay def mu ne boobaa bàyyil ma sedd bàyyil ma sedd waaye nag boo bëggee jàpp ni su ma ko waxee damay ragal
daf may jàppee ab tàppet bu boobaa leneen lay indi mais yow waxuñu la loolu dañ la nee ko damaa woor loolu la yonent bi sant te bu boobaa dinañ xam ni ñàkkoo fayda dafa am loo xam ne moom nga éviter te waxi yonent bi da nga ko war a dëggal sallallahu alayhi wa sallam mu ni waaye bul dugg si ay caaxaan bul woor ba pare di waxi caaxaan loo xamante ni sa xel sax day mujj génn koor kon bu boobaa nag koor gi doo si am yàlla ab xiif moom lay mujj doon te loolu nag taxul woon nag nit ki di woor lay tax nit ki yàlla nangu ko mooy mu sellal ko sa na nga xam ne moom la ko suñu borom santaane mu ne nit ki ak lu mu la man di provoqué mu ne daal yow wax ko loo rek te ne pat waaye yonent bi wax ni mu ne yow mi woor pour wax la ni lépp nga ne la si yow ñaare nit ki su wooree dem ba diggu bëccëg xiif bu ma xiif mbàq gi day dégager ay odeur muy jaar si gémmiñ gi day soppeeku waaye yonent nee na wallahi mu ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi la kulufu fami saimi atyabu inda allahi min riixil misk yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na wallahi wat naa si ki nga xam ne moo yor bakkana Muhammad si yàlla la bëgg a waat rek moom lay wax mu ne gémm ne ki nga xamante ni dafa woor odeur bu muy dégager la suñu borom nee na moo ko dàkkal misk c'est parfum yi gën a neex na xam ngeen bu ñu tànnoon parfum yi gën a neex jub ko suñu borom nee na man tànn naa gémm ne ku woor lu tax ndax daf ko sellal daf ko def si jaamu yàlla te yàlla ak i ñoom leer lañu soxla mbokk yi dafa mel ni imam moo ngi teew kon tontu egsi na xam naa fa la ñuy yemale waxtaan wi ba beneen àjjuma waaye